wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taaxañ yéeni kay xëy ndoke ñoom ñëpp xëyaat nañ ca jëm ñaajo ngir waxaati assises yi nga xamante ni ci ñu ngi ko doon amal ngir waxtaane wàllum yoon démarrage dialogue national boobee ngir rek a coppati ak a yeesalaat nag luy doxalinu yoon Sénégal nee na yéeni kaay naka fintoo nee na assises yooyu naka xam na yu bëri yoo xamante ne ñu ngi leen koy xaaree ubbil yéeni kaay bi Bassirou Diomaye Faye naka nee na nekkul ab procès boo xamante ni dañ koy teg rek ngir xëy ni mii ne ak juumal keneen waaye naka dafa doon lu nga xamante ni dañ ko war a am ay débat yu leer yoo xamante ni yu ànd ak daal too xamante ni du am benn jafe-jafe te loolee njeexital bi moo ñu fexe rek ba baliser pàkkal yoon pragmatique boo xamante ni ci système judiciaire bu Sénégal dina tegu ci yoon te dootul am benn jafe-jafe fexe rek ba ku nekk di gis sa bopp naka ci wàllum yoon boobee noonu la ko président Bassirou Diomaye Faye bëggee yéenekaay bi naka fintoon yi noonu rek lañ koy defee la justice à la barre ubbil yéenekaay bi Les Échos nee na Diomaye Faye naka am na ab œuvre collective boo xamante ne bëgg nañ ko ku nekk ñu doxal ko su ko defee ñu àndandoo tabaxaat weneen ko yoon woo xamante ni si mooy gën a tegum ñetti commission ngir rek waxtaane juróom-ñeenti principal thématique yoo xamante ni teg nañ ko niki démb naka foofee ca assises yi ngir xool nees war a def rek ba joyante ak yeesalaat li nga xamante ni si moo di wàllub yoon wi la témoin dal dee jël naka moo di ressources halieutiques teg suñu géej gi naka navire yi nga xamante ni ñoo jógee bitim réew di fa nekk rek di fa napp ñu jàppoon naka yooyee naka dàq nañ leen waaye bu nëgëri nag ñu ne yooyee bato naka ñu ngi si suñu waaxee naka di napp seen ko jën di def lu leen neex nag interdiction bi nga xamante ni moom lañ jëloon loolee naka ay rumeur rek la woon ay wax képp la waaye naka boo demee si biir géej gi bato yi moom ñoo ngi fa rek di def lu leen neex ak la leen soob nag amagul lenn loo xamante ni am na ci coppite naka woykat yi di nappkat yi ñoo ngi wéy di def lu leen neex li nar a neex kay enquête yéenekaay mu ngi koy wax moo di Pastef ak taxawu Sénégal la guerre des égos yéenekaay bi ni nag fintoon ni ñoom ñaar booy xool ci ndertal yi Pastef ak taxawu naka àndoon nañ mu neex lool lëngoo bu neex waaye naka booy xool ci jamono ji nga xamante ni si élection yaa ngi jib si ñoom muy wéy di tàqalikoo nag tàqaliko goo xamante ni sori na lool ci diggante Ousmane Sonko ak Khalifa Sall yéenekaay bi ne fintoon nag élection législative yi nga xamante ni mu ngi fa jëm boo moytu dina ubbil ab yoon boo xamante ni mën na tax ba ñaari parti yoo jégalante yoo taxaw Sénégal nag fintoon yi ab légitimité bu bees naka la bëgg a taxawee ab parti socialiste gannaaw bi nga xamante ne ci jafe-jafe bu yàgg naka daal dinaa am seenub diggante Les Échos yéen kaay ne diggante Bah Diakhaté ak attekat yi fi ñu tooñ dara neexatu gi ndax ni ki démb ñu ngi ko doon dégluwaat waaye nag amul benn baat woo xamante ne si moom Bah Diakhaté dal na koy àddu nee na naka lañ koy toppee ci mbir yooyu nag mu ngi woon ci atum 2022 te loolu nag dañ ko amnistie kon nag amul lenn loo xamante ne mu ngi ko caay wax moo ngay évoqué aussi li nga xamante ne si moo di prescription Bah Diakhaté ay mbiram nag ba nëga ni dara leeragut ci de li leer ba leer kay mooy libération yéen kaay dikkaat na ci action de l'état ci capital bi nga xamante ni si moo ñaal wàllum Sabodala Gold nag ak Somiva Sominin Petowal Mining Company jeu trouble boo xamante ne gis nañ ko naka ci wàlluma payoor ñeel naka weccit gi nga xamante ni Sénégal ci la ko war a am nee na amul benn paiement boo xamante ne tracé nañ ko te trésor naka ci période bi nga xamante ne si mu ngi ko dalee 2015 ba 2018 da ngay seet loolu rek yéeni kaay bi di yokku ne état bi naka am na 10% ci capital bi nga xamante ni si moo di société Afrique Gold Or ak Waytik Or titulaire naka bu permis d'exploitation respectivement depuis 2016 ak 2017 loole nag amul benn foo xamante ni si inscrit nañ ko naka ci portefeuille état bi Afrique Gold naka amul leen loo xamante ni si bind nañ ko ci livre foncier boobee ak preuve boo xamante ni si dafay fësal inscription Sabodala Gold Operation kon nag ab njuuj njaaj ak jaxasoo dëgg nag moo am foofee nga xamante ni moo tekkee dugg ci anam bi nga xamante ni si moom la ñu gasee suñu or boobee nag daanaka bëri na lool lu ca dëng loo xamante ni si kenn mën a si ko wax fi mu ne nii Pape Doro Gueye naka moom ñu defee rek ko nag ce matin boo moytuwul naka fintoon yi kasoom gu njëkk nag dina ko fanaan naka yéenekaay bi ne am na si développement yu mujj yoo xamante ne enquête bi dina ko fësal ñetti chèque yoo xamante ne si amul benn provision ak faux plan cadastraux yu versé nag ci dossier bi tratation ak yu njaay yoo xamante ne si ngir arraché ab protocole d'accord ci diggante ñaari parti yi moom Pape Doro Gueye boobee nag ñu duppee ko PDG fintoon yi daanaka tey jii lañ ko war a wekki yóbbu ko ca kaso ga def guddeem guy njëkk l'observateur yéenekaay dikkaat nag kàddu yi nga xamante ni si Ndéné Mbodj naka daal dina ko yëkkati moom moomee mooy directeur bu COUD nee na naka urdu li ko dalee A ba Z naka dina ko càmbar audité ko ba mu leer nañ képp ki nga xamante ni da nga fay indi fitna ak indi ab xiini mii ci boobu le daara naka jàpp leen dañ la ko tere naka ci tere woo xamante ne si du am benn xiini mii nee na danañu jógee ci 10 000 lal dem ba ci 16 264 lal loolee mooy xememte bi nga xamante ni si moom Ndéné Mbodj directeur bu COUD bu bees bi bëgg na ko léene kaay bi naka wax ci beneen xibaar boo xamante ni si du neex sénégalais de moo di wàllum ceeb bi nga xamante ni si moo duppee riz parfumé indien yéene kaay bi ne na am na si yokkute boo xamante ne meeko nañ mu toll ci fukki dërëm fi mu toll naka jógee na ci 405 dem ba ci téeméer cay ñun fu ñu jëm ak yokkute gile mbir yaa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg